l'hippodrome Diomoko Dujo pour de Thiès abrite les messieurs. Gaay jog nañu, gaay jog nañu, gaay jog nañu, ngi ñu rombu, gaay jog nañu, gaay jog nañu, gaay jog nañu. Le numéro 5 mo nek ci kanam bobo fall genn na, bobo fall genn na, sori na xale ba ngi gessu bobo fall genn na, bobo nak ay ba jaxate moko mom, bobo genn na, bobo genn na, waye dab nañ ko bobo ñew na ci kanam ba tay gennat na. Bobo genn na sori na, bobo genn na sori na, bobo gennat na way ñi ci dañ ko dar, bobo genn na, waye bobo genn na, waye xam nga li ñu dolal wax rek mo ci ne c'est les sobo inédit motax tourner nañu bobo gi ci kanam ba tay ñew na ci kër mbay juuf gi ci caisse waye xale bi door na ko genn karawas tourner na waye gaay bayyi wuñu ko bobo gi ci kanam, bobo gi ci kanam. Ah amna xatt bu ñew Yassine Sogi, Yassine Sogi, Yassine Sogi ñew na, Yassine Sogi ñew na, waye bobo gi ci kanam yaagi Sogi ñew na tourner nañu waye ñi dafa melni ñom ñaar ñep ñi ngi joggé ci écrit sangal kam bu écrit aja ciuc ñom itami tourner nañu bobo gi ci kanam ba tay, bobo gi ci kanam, bobo gi ci kanam ba tay, bobo gi ci kanam Yassine ya Yassine Sogi, Yassine Sogi, Yassine Sogi rawna, Yassine Sogi rawna. Deuxième bobo fall, troisième le numéro, le numéro 2 mom itami ta, le numéro 2 mom itami ta di ki nga xamne moy asiru, moy asiru.